asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu nekk ci réew moo xam ni mii soo amee xel di xalaat sax dangay mujj jaaxle. soo moytuwul wéradi mën na laa dal, ndax yi ngay gérer yépp ci stress lay mujj ak yow. wet gu nekkay metti ba yow dangay dem ba yàgg sax nga ni man est-ce que lii bu ma ko toppee fi mu jëm ak man dana baax. stress baaxul, scientifique yépp maase nañ ci. te feebar boo dégg mi ngi xaar opportunité stress pour yow ci yow, te bu ñëwee ci yow dalay fekk nga néew doole. te réew mi kat ñuy yeewoo moom wax yeeg jëf yeeg jëfin yeeg façon yeeg manière yi, képp ku am looy seet ak looy dund boo fi nekkee ci stress boobu lañ lay yendal, ci lañ lay fanaanal. li indi wax ji nag mooy sama mbokk Cheikh Bara Ndiaye. mënumaa wax nag ne sama xarit la, ndax koo mësula gis jaxasoowulook moom, du ngeen yendu du ngeen fanaan, téléphone sax daanaka du ngeen ko déggante lu bare. mënoo ko considérer sa xarit, waaye sama waay la. te moom xam na lu tax mu war a doon sama waay ci lu nu seq. balaa xelu sénégalais yi di jaxasoo nag ngeen xam ni nag du mbirum puukare, du mbirum koom, du mbirum leneen, ndax gaaw ngeen ci tuumaal nit. Cheikh Bara nag ku yàlla yenkeewal la, macha allah. njàng mi des na lu bare, te yaakaar naa ni mënatu ko dabaatal ci fii mu toll, ci at yi mu toll ak nii muy dunde. waaye yàlla suñu borom jox na ko lu am solo loo xam ni ma ngi koy wax ci sóoratul baqara, ñu koy tuddee xikma nag mooy xel moo xam ne mii day naaj. macha allah, macha allah, macha allah. waaye xikma dëgg nag mooy xam ni loo xam yàlla xamal na ko nit ni yow, ba xamal ko sax lum la xamalul. kon foo jëm rek jàppal ne am na ñoo xam ni ñoom ña nga fa toog àgg nañu laata ngay jóg la ñu jógoon ba àgg fa ñoom toog, yow nga ciy soog a jóg jëm fa. kon noonu ni la ñuy respecté ay nit, nga xam ni sa xel moomu macha allah mu rafet ngay xalaat di ràbb. am na ñoo xam ne ñii boo tàmbalee benn moo bu njëkk bi rek, benn baat bu njëkk bi, xam nañu li ngay bëgg a wax. kàddu gi nag mooy àndul ci marche bi, àndul ci conférence bi, nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal xëy na ñu tëj leen i kaso, ñii ñu gaañ leen, ñii ñu rey ci seeni mbokk. nee ñu ñoom ñoo bëgg a jóg def marche. waxoon naa fi yàggul, def naa démb wala bërki démb, ne man ànduma ci dédommagement, wala bokk état du Sénégal, ndax l'état est une continuité. moom ñu topp ko plainte état bi, dem ak moom ci yoon ba yoon daan ko, mu wëlbatiku dàmp ñi nga xam ni ñii ñoom dañoo jàpp ni
tooñees na leen jalgati neen seen àq su boobaa ñu soog a yëkkati la ñu jàpp ne moom la ñu yellool kéemtalaayu ki ca nekk la nga gaañu wala nga ñàkk ko ca loolu la ñuy dédommager ay nit loolu mooy yoon. xaw ma da ngeen dul jëfandikoo seen xel yi xaw ma mbir dañ koy togg ba mu ñor am ngeen ni expert am ngeen ni avocat am ngeen ay boroom xam-xam ay homme d'état ngi fi yoo xam ne yi mënoon nañ leen a wax wan yoon ngeen di jaar ba su ngeen jógoon di def loolu mu normal waaye cëpp ne lay ay nit ñoo xam ne ñi wàllu woowu seen xel màccu ca seen xam-xam jëmu ca ngeen dajale seeni maleti xaalis rek di woo ay nit di leen jox 500 000 francs yii du yu rafet cim réew du lu jaadu cim réew te mu mel na mbirum sélectif da cee am tamit tànn ñu leen neex ana ñiñ ci yàqoon seen alal am na ñoo xam ne duñu Pastef duñu APR duñu feneen te seen alal yàqu na ci ñooñu nu ngeen leen di def te loolu la yoon mënoon a lijjanti ñooñu dikk wane ay preuve yu wane ne lii def nañ leen ko wala lii jalgati nañ ko ci seen àq yoon topp ko ñu porter plainte état du Sénégal mais du Pastef moo war a jóg ci coobarey boppam di dédommager ay nit du gouvernement bi ñoo war a jóg di ko def te jaarul fa mu war a jaar ci wàllu yoon ba ñu xam ne ñi yelloo nañu ñu jox leen lii façon bi ngeen di def jubul jaaduwul rafetul jekkul waaye leerul loolu laa ci xalaat man xamul lu ngeen ci mën a indi nag lu dul loolu amaa nag justice nag atteb yoon ñi nga xam ne ñoom tooñ nañ leen loolu ànd naa ci ñu dem topp ko baara nag mi ngi joxoñ baaraam mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo jóg bëgg a def loolu mu ne waruñoo wax ci turu ñëpp moom ci victime yi la bokkoon parce que tëj nañ ko kaso yaakaar naa nag baara dañ laa tëj kaso jàpp la ci lu ñu jàpp ne loola la bokkul ak ki doon manifester ñu ne ko nuus dóor ko laata muy àgg police yóbbu ko àtte bu jaaduwul tëj ko ci lu dul yoon yàq liggéeyam tas famiyam kaa yooyu bokkul ak seeni kaa yéen kaso daanaka noos la woon du samay wax nag yéen a ngoon tëdd ci seeni lal yor seeni téléphone ak seeni télécommande jàkkaarloog seeni écran télévision kon foofa moom du kaso bee ñuy jàllaañoo kon yooyu du yem ak yéen victime yooyu yemul ak yéen nga ne kon ñoom mënuñu convaincre kenn hankay ñi ngi convaincre ñu war a mën a convaincre te loolu du lay noppi su doon kenn dong moo jóg di marche wala mu jóg di def conférence de presse wala kooka da nga war a respecter moom tam position ndax sa position nga am jàppal ne kooka moom it am na ca droit ni nga amee droit nag it yow it ni moom li muy def du yoon waaye bul ko layyile leneen ndax ket nit ki bu fekkee ne gisoo kenn ku jóg ci say mbir war ngaa jóg taxaw soo doon kenn sax am ci droit su ñenn ñi ne dañooy bàyyiliku toog di seetaan justice baara justice bi nga xam ne moom nga doon critiquer démb moo fi nekk ba tey jógagu fi te kon mën na am la doon dox moo continuer di dox moo tax ñiy jóg di fëgg ci taabal ji réew mi moo dul réewum noppi loolu la ñu baaxoo tàmmal nañ ko nit ñi bala ngaa am jàmm wala nga am la nga bëgg nga jóg marche fëgg ci taabal ji lu ko mooy ñu nappaaje la xañ la say àq ñoom nag baatub justice bi dafa yéex boobu ñu wax te yow nga wutal ko weneen lay mooy ñii bi ñu jotee ci nguur gi ak léegi ñaari at la 2 ans ñi ngi wax at ak genn wàll avril nangam at ak genn wàll
boobaak léegi dara yënguwul dara mooy bu ñu xaajoon ñoom li ñu nar a toog ci nguur gi ñetti xaaj benn xaaj bi moom dem na li ci des a fi des benn xaaj bi dem na ñaari xaaj yee des waaw kon kay loolu bu fekkee ne dem nañu bay bëgg a xaajale li nga xam ni moom mooy liñ doon lekk yow mii su fekkee séddoo woon sa xel day tàmbalee teey sa xel day tàmbalee teey te su continuer ci jamais lay mujj nga ne ci ñoom ban baromètre la ñuy àtte woo baromètre bi mooy dem ci ay assemblée nationale ak projet de loi ak loolu lépp ay tappale laa ko jàppe man Momar Diagne lu tax mën nañu enquête loo xam ne lii dañuy ruumandaat naan kii laa kële la wala du kii vidéo yaa ngi fi yépp ñi ngi ci internet bi ay camionnette yu yàpp ay nit ñuy fetal ay doomu aadama waa ju yor fetal taxaw ci mbedd mi di tiire xale bu taxaw alkaati jàpkaarloog moom ne ko tuyi bal lu nekk nag te vidéo yooyu ngi fi kon loolu flagrant délit la tudd flagrant délit nag wartu gudd jëm ñaari at ñuy layaam yi ni ngeen koy waxee gis nañu vidéo yi xam nañu ñi nekk ci vidéo yi nit ñi xam nañ leen service yi ñu ne buñ fa demoon daldi ne kenn ci ñoom seeni collègue est-ce que kii taxaw di tiire xam nga ko ñu ne la waaw amaa ñi ci des ne ci mbedd mi xam nañ leen ci réew mi la ñu ne ñu yor ay mitraillette ay lu mel ne ay kalachnikov ñi yor ay fital ñu seen ay policier jàpp ay nit di diri di weq seen biir di joggi ci seen bopp ñu gis policier jiital jigéen weq ko ci ginnaawam yooyu yëpp vidéo yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi kon xam nañu ñan ñooy responsable xam nañu aussi les commanditaires ndax ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon sur le terrain di jëf-jëf ji demuñu ci seen coobare dañu am ku leen commandé jox leen i ordre ne leen def leen nangam kon ñooñat ils sont responsables ñoom itam te loolu du lu ñuy enquête yi daanaka bouclé na parce que lépp ngi ci vidéo yi te vidéo yi du man dong maa ko yor du keneen a ko yor gune gu tuuti boo ko waawoon téléphone am mu génneel la ko témoin yaa ngi fi victime yi ñi ngi fi ñi ñu ko def xanaa ña dee kon lu des loolu nag su fekkee ne lépp daje na ba pare boobaak léegi nag di mat at ak genn wàll jëm ñaari at dara yënguwul dañu naan mbir mi yéex na loolu la ñuy wax may daaneele sama kàddu nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ne dañuy marche tey wala ñuy def conférence de presse laaj bi mooy lan est-ce que nguur gi communiqué na ñoom jàpp naa ne dofu ñu wër nañoo am avocat loolu moom yaakaar naa ko doo jël mbooloo mu toll noonu amoo benn wala ñaari avocat sax wala nga am pool avocat bu taxaw ci sa mbir est-ce que réew mi nguur gi ñi ngi communiquer ak avocat yooyu di leen wax fu ak enquête bi toll avocat yooyu xam fi ñu teg seen tànk mënoo leen a conseiller ñoom ne leen dal leen mbir yi kat fii la toll du doon nag enquête bu ne nga wax ko ci biti lépp nga koy fésal waaye est-ce que yéen a ngi communiquer ak avocat yi yéen a ngi communiquer ak responsable yi jiite mbooloo moomu ngir ñoom ñu mën a bëpp mbooloo mi ñu toog dégloo yoon def liggéeyam est-ce que yéen a ngi koy def loolu mooy tax nit ki mën a dal mën a am yaakaar bu rafet mën a rafet njort ci ne mbir mii kat du doon lépp buy tàbbi àjjana loolu mooy yoon mais nit ki informé wuloo ko communiqué wuloo ak moom mu nekk ci guddi gu bët setegul xamul dara ci benn situation ndax ñi ko rey ak ñi ko gaañ ak ñi gaañi mbokkam ñooñu dañuy fiy naax saay rek su ëllëgee ñoom ñu naan à la mémoire des victimes à la mémoire des victimes du régler am réew parce que lii dañu war ne plus jamais ça te loolu mu mën pour mu mën a nekk ñi nga xam ne ñoo ko doon def
yoon teg leen loxo, ña leen ko sant yoon teg leen loxo, lu ci àq ju ci war a dal seen kaw ñu teg leen ko. loolu moom la réew di doxee. ngeen nag léegi waxu leen ak nit ñi, communiqué wu leen ak nit ñi, gisuñu dara yëngatu ba pare ngeen ni nit ñi mi taisez-vous. gaw ma ne dina demee noonu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.